ñu dem ca assemblée nationale itamit fekk fa Serigne Cheikh Thioro bi nga xam ne sénégalais yëpp a ngi def demande nationale mbaxanaam mi lu tax du ko sol bu baax a baax loolu yi nag am na lu ca ñenn wax nee nañu loolu yi moo tax du ko sol yëkkati woon ay kàddu yu sénégalais bu nekk war a yëkkati ndax ab dëkk bu nekk sécurité fa la fa nit di ñaan loolu nag la yëkkati gannaaw kàddoom yooyu yi nag am na ay nit ñi nuñ ko gisee Alaaji Moodu ñu dellu si waat. beneen bi it mooy ñëw ci insécurité bi nga xamante ni moo xew Tuubaa loolu moom mënu ma ko 39 secondes ndax insécurité bi foo ko takk weesu na ko te jàpp naa ne 1980 boobu juddoo ko ndax man 89 laa judd suñu Abdou Lahad bi mu gisee insécurité bi amoon Touba mu am lu mu fa bëggoon dafa ñëwoon gisante procureur bi fi nekkoon jamono yooyu bind aw kayit mook ay rakkam ñu signé ko kon jàpp naa ne état bu fekkente am na insécurité bi am Touba loolu moom la am moo ci am responsabilité pour saafara ko te gëm naa ne comme ni ko Cheikh Mahamadul Muntaxa doon waxee jamono yële càll gannaaw mooy civil mënta yaram moroomu civilam Touba la fa xew kenn mënu ko accepté te kenn mënu ko d'accord kon jàpp naa état war naa jël ay responsabilité waa ak sëriñ bi lépp luy sécurité ñu yor ko ci dëkk bi. voilà mi ngi noonu xam naa ni photo bi xaw ma ko monté waaye bàyyi faale takk der yooyu sëñ Cheikh Thioro daal Assane li mu ñaan état bu Sénégal mu jël ay matuwaay ci insécurité ba nekk Touba. te loolu lii yow xam nga am na man xam naa ne am na. Touba moo nekk dëkk boo xam ne heure bu la neex da nga daan jóg dox mais léegi maire yenn heure yi ñu jóg sa ñemeetuñ ko ndax la fa xew. ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi fa xew. gannaaw ba mu sàkkoo kàddoom yooyu yii nag am na ñu koy jabolise ci leneen dafa mel ni sax dem ba di ko du bëgg a dóor ci aw ay taalibe est-ce que noonu la demee est-ce que loolu moo tax Serigne Cheikh Thioro waxee noonu waaw Serigne Cheikh Thioro day soxna bu mënta waxee noonu ndax ñëpp xam nañu ni ñii nga xamante ni ñoo fa nekk ñi ko gaa yi jëmale muy Baye Fall yi tey jii Serigne Mountakha jox leen digal ni leen dénk nañu leen war sàmm war may Touba. waxuñu leen sécurité Touba. déedéet waxuñu leen sécurité Touba war may Touba. yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi def loo xamante ni moom sëriñ bi bëgg ko ci mbedd yi. waxu leen dugg leen ci biir kër yi laajte. kum neex nga dugg sa kër def lu la neex. bu fekkee nag ñoom dugg nañ ci kër jàmbur loqarte ko di ko dégg nañ. su boobaa moom. loolu santuñu leen ko sëriñ bi ndigal li mooy lépp loo xamante ni warma la si dëkk bi ñu sàmmal ko warma jooji si dëkk Touba mais sécurité insécurité bi nekk foofu nag moom dénkuñu ko Baye Fall yi donte xaj na ñi waaye dénkuñu leen ko loolu dafa am yoon wu fa nekk woo xam ne moo yore insécurité ba moo leen kiyee mas na maa gis ñoo xamante ni côté Sam boobu ak jamonoy Macky Sall la am koo xamante ni ab bitig la yor ay saay ñëw fa dajji bitig bi di ko dóor muy yuux ñu koy laaj ana xaalis bi mais ñi nga xamante ni ñu ngi génn dem wallu ji mais dañoo dégg bala fital ñu taxaw ñu caw ko ay jaas sàcc la fa nekk lépp noppi dem nga xamante ni ab sareet lañ jël teg si kooku yóbbu hôpital mais buñ wootee foofu nee nañ woo nañ police ñëwul ndax guddi la ñaan amul yoon ak nangam bañ xëyee ñaan leen yónnee leen ñu photo yi mais loolu lépp insécurité la kenn ñi mut a dem guddi man xam nga fi benn suur nee naa la jumaay Touba ñeenti kii yëpp dafa war a am 24 heures sur 24 comme ni ñuy def palais bi. waaw dafa war a am ay garde corps far force ma am ku wàcc keneen ñëw ku wàcc keneen dem palais bi nga xam ne boo rombee tey jii palais sécurité kese ngay gis. mais léeg-léeg da ngay romb jàll. Touba léeg-léeg mbedd yi da ngay aw fu la neex ba dem doo gis kenn. ay kii nga day ay garde loolu lépp nag insécurité la boo xamante ni gouvernement bu Sénégal moo si war a taxaw. jàppale ñu sa sécurité bu Touba sécurité ba la fa am doy na waar trop. loolu nag police ak gendarmerie ñoo si mën a lëkkaloo. donte corniche bi am na solo waaye ñuy dem si banlieue bi li wër Touba si banlieue bi di dugg si tabax yu àggut yi di dem fépp di xool la fa nekk. bu fekkee ni exemple kuy jaay yamba loolu problème mu police la. waaw loolu Baye Fall du ko problème mu gendarme la yamba loi bi da koy tere. drogue loi bi da koy tere te lépp loi bi tere am na ñu ko yore boo gisee signaler police wala nga gendarmerie. léegi nag Serigne Cheikh Thioro insécurité ba mu fay wax. ñun ñëpp ko gis. insécurité bi ñu ngi ñaan gouvernement bi. mu taxaw ci te Ousmane Sonko assuré na ko ndax nee na ko dinañ dem waxtaan ak ñañ sa war a waxtaanal. bu si waxtaan ak sëriñ bi ñu teg ñi nga xamante ni ñoo ko yore ñu waxtaan ci kenn ku nekk xam fa nga war a yem ak la nga war a def. gis nga communiqué bi nga xamante ni Baye Fall yi def nañ ko si Wally Seck ji. waaw biñ ne ko Wally Seck kat ramwaaye nañ kii bi ndax Baye Fall nangam dañ ne ko ñun suñu yoon nekku si ay Wally Seck. terewuñu soirée. waaw terewaanuñ soirée terewuñ football terewaanuñ football sunu dëkk bii nga xam ne mooy Touba. moom lañ leen tereloo seen yoon. moom lañ sàkku ay warma. waaw ndax Baye Fall yi ñi si ëpp Mbàkke lañ dëkk. waaw est-ce que gis nga loolu. waaw dëgg la dañuy taxaw nga gis nga taxaw Baye Fall yi di tux. waaw
mais sa yoon li ñu tere lépp dañ koy def Mbàkke ñoog Baay Faal yi mais duñ la wax dara seen yoon nekku si mais bu ngeen àndee ba dugg Touba mën ngeen a waxtaan di waxtaan bu ñu yulub Touba moo lay poñe tàmbalee waaw moo lay poñe ñu la bi ñu nekkee Mbàkke amul problème mais boo duggee Touba yor ak kii bi moom mën na laa poñe ndax boo duggee Touba rek sëriñ bi loolu la kon waxee sëñ Cheikh daal maanaam dañ cee def amalgame ak diabolisation am na wala amuñu dégg-dégg sa sëñ beet bi muy wax ñoom benn point doo nga leen si intéressé moo tax ñu yaakaar ne Baay Faal yi lay waxal benn point mooy civil mënut a yar moroomu civilam loolu dañ koy wax fii sax voilà dañ naan dóorlawuñ kenn voilà dóorlawuñ kenn mais civil police mënut a yar kenn gendarmerie mënut a yar kenn civil mooy yar moroomu civilam ci naka si kokki jee nga demoon gis nga ko waaw ay civil la leen yar dégg naa si Cheikh Thioro mii civil la ko yar dëgg la ba mën a taxaw ensemble ab civil moo ko yar man mii civil la ma yar maanaam ñiy wax naan civil mënut a yar moroomu civilam dañoo xamul lu ñuy wax rek mais police yërut gendarmerie police day corriger da lay corriger taxaw tëj la si kaso bi wala mu dóor la waaw dóor dañ koy tere tëj ci kaso bi te loolu yërut kenn waaw nit ku nite ku amuk taalibe yar am yar ami teggin mooy jël nit yar ko ba mu am yar ak i teggin mu teg ko si penc mi waaw gars yi wax loolu sax nga baal ma lu tax yéenewuñ Touba ab sécurité ñoom it sëñ Cheikh Soro bëgg fa sécurité ñu non kaa mi wax la nag sam ko lu tax gars yi yéenewuñ Touba sécurité am na ñoo xamante ni ngaj ga ñu nekk bëgguñu kenn jële leen ci Touba waaw ngaj moo gi tax ñu kon nekk xam naa ñu siñ fang sëñ bi bëgguñu kenn jële leen fi te it jubal jubbanti gii nga xamante ni mooy am ensemble mën naa dem ba dugg fa yooyu yëpp nag il faut que nga jël affaire yi fi mu ne nii ñu ko def nii windeel ko sëñ Cheikh Thioro nangam sëñ Cheikh Thioro nangam jubal jubbanti gi bis bu fa duggee danañ ne gis ngeen ko sëñ Cheikh Thioro nekk si ginnaaw di li sëñ Cheikh Thioro doon wax dal ci kaw nit ñi te du loolu tey ji mën nañoo jekki-jekki xool fa kenn Touba ñu ko ci xetkaay ñu leeral lii te boobaa yoon wi nekku si ndax sëñ bu boo demoon tey ji laayeen xam nga si Dakar la bokk mais lañ fay tere dañ ko war ma te dóorloowuñ kenn waxuñu dara ñàkk jom mënta weesu ñu ne sëñ Muntaxa day tere lii nga di ko def biir Touba jurutoon ñuy aay ak tegloo kenn na joxe ndigal rek ni lii dama koy tere kenn waru koo def mais nag doy na war daal en tout cas nañu xool ni nga xamante ni noonu la dëkk ba war a doxee ñu doxee noonu kenn ku nekk li nga war a def nga def ko yow miy tereet nga xam li nga war a tere dóorloowuñu kenn saagaloowuñ kenn nit it la nga war a tere nga xam ko point yi nga war a tere nga ni point yii la ñuy tere ñiñ koy tere ñu bañ saa dem mais am na loo xamante ni du yoon am na loo xamante ni du yoon na nañ ko ba mooy tey jii nga daal di dem ñu signalé la kër Sandiogou am na dañ fay jaay dara wala Sandiogou day tux nga daal dem fëgg wala nga ubbi wala nga dugg miir dem di këlfe di wër ba xam day tux wala tuxul loolu daa war a am kenn du ko def ba mu leer nga dem boole ji non non même bu leeree sax feek dikku si mbedd mi war ma ji lañ la sàmmaloo mais biir kër yi kenn sàmmaloo wuñ ko kër moom boo tëddoon bu guddi nga ubbi néegub jàmb da nga fekk mu summee ko def yaramu neen te bu demee si mbedd mi du ko def kon mbedd mi lañ la wax ni la war ma ji nañ ko sàmm mais biir kër yi moom kenn sàmmulawu ko kenn ku nekk yaay sa njabootu bopp yaa yor sa kër yaa koy sàmm wormaal ko boo yorut sa doom si biir kër gi nag bu génnee sa mbedd ma dana gis lu ko yar mais biir kër yi ña ko moom ñoo koy sàmmal seen bopp kon nañ xam loolu bu baax d'accord